salaamaaleykum sama gars yi bégg waan naa leen bu baax di leen siyaar di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si ne yéenay suivre suñu chaîne Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee gan nga si chaîne bi nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay bañ ci manqué suñ yeneeni vidéo dañuy ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek si yow mi nga xamante ne si ne sa téléphone dafa gaaw a fees wala nga yor téléphone bu xam mémoire bi yaatuwul day gaaw a fees te dangaa soxla espace bu bëri loolu dañuy ñëw woon la application bi xamante ne si ne mi ngi toll si 1024 giga nga installé ko pour nga sauvegarder sa yenn application yi sa yenn documents yi sa yenn vidéo yi image yi nga déplacer fa pour nga mën a am espace sa biir téléphone. loolu pour nga mën ko am nag dañu ñëw dem Play Store ñëwal la application bi nga xamante ne si ne moo toll si 1024 giga pour ñu mën a am loolu day def suñu Play Store. va ñu dugg sunu Play Store suñu duggee suñu Play Store dañuy bàyyi ba mu charge bu ñëw va léegi dugg na suñu Play Store ni boo xoolee ñu ngi suñu Play Store léegi boo ñëwee sa Play Store ni da ngay ñëw si barre de recherche bi soo ñëwee si barre de recherche bi nga bind TeraBooks ñu bind TeraBooks boo xoolee moo nekk ni TeraBooks Cloud léegi ñu cliquer si automatiquement cliquer nañ si boo xoolee application bi moo nekk ni application bi nag daan ko def si suufu description bi pour boo ko bëggee boo si cliquer automatiquement nga yóbbu la Play Store indi la fi nga mën ko télécharger boo xoolee application bi moo nekk ni va ñu dugg si wala application bi si ay mooy yim lay may boo xoolee mi ngi toll si 1024 giga la lay amay loolu boo ko installé yaakaar naa te nga déplacé yenn fichiers yi sa documents yi photo vidéo yi dina la may pour nga am libérer espace téléphone boo xoolee application bi moo nekk ni 1024 giga nga mën ko utiliser c'est gratuit waa yaa ngi gis léegi on va ñu def partie xoolee application moo nekk ne ñun nag télécharge nañ ko ba pare yaa nag bu fekkante ne télécharge googu nga ñëw si Play Store bi wala nga def suñ suufu description vidéo bi rek soo fa demee di nga ko mën a am wala nga ñëw fii nga def TeraBooks Cloud automatiquement dina la génneel application bi nga xam ne application moo nekk ni boobaa nga def installé ko léegi ñun nag télécharge nañ ko ba pare dañuy def ouvrir on va ñu patienter mu ñëw def nañ ouvrir ñu bàyyi application bi chargé wu ñëw bu la indilee fii nag dina la indil fii mais da ngay bës fii nga cliquer fii si bu la fii mu defal agri nga cliquer si waaw suñ ci cliquer on va ñu patienter mu ñëw mu chargé wu voilà boo chargé wu bu ñëw nag dina la indil fii pour sa compte email wala sa Facebook ko léegi nag da nga koy lee sa benn compte mais da leen di conseil nga ñëw fii nga def fii sa compte Google par exemple heure boo supprimer woon application bi heure boo installé waatee application bi boo ñëwee di nga si fekkaat sa photo yi nga si sauvegardé woon ak sa document yeeg vidéo yooyu yëpp yi nga si sauvegardé woon heure boo téléchargé waatee application bi te même compte bi nga si defoon mi fonctionné da ngay daal di amaat say photo ak say vidéo yooyu yëpp da nga koy mën a amaat. on va ñu patienter mu ñëw fa ñu patienter mu ñëw def pet bu ndaw cliquer waat si compte Google bi on va ñu bàyyi mu ñëw léegi ñëw na nag léegi bu ñëwee daf lay générer sa compte yi nga am yëpp sa compte email yi nga am la lay indil fii bu fekkante ne yow amoo compte email da lay wax pour nga ajouter une compte nga ibbi beneen compte email pour mu mën sa dox léegi nag daf lay indil sa compte yi nekk fii yëpp léegi nag yow yaay xool sa ban compte nga si bëgg a utiliser boo si utiliser compte boobu
heure bu pertoon application bi nga installé waat ko si benn téléphone boo si defee email bi sa photo yi si sauvegardé woon ak sa image yi sa document yi vidéo yëpp da nga koy mën a amaat c'est facile quoi. léegi dañuy jël suñu benn compte ñu dugg suñu xool ñu associé ko lien ko ak compte bi ñu bàyyi mu ñëw automatiquement dañuy patienter bàyyi mu ñëw. voilà yaa ngi gis bàyyi moom autoriser ko waaye yaa ngi gis il faut patienter. voilà automatiquement da ngay gis ne léegi nañ ko ak suñu benn compte léegi bu ñëwee fii dañuy ñëw fii lu automatique cliquer si su nga cliquer waat fii laaj ci autoriser waat ñu autoriser ko comme que dañ ko lee suñu compte bi pare ñu autoriser ko pour mu mën a kii si téléphone bi. waaw léegi autorisé nañ ko ba mu andi ni application bi moo nekk nii léegi autorisé nañ ko lee nañ ko ak suñ benn compte bu xamante ne si ne foofu daana mën naa ne buñ pertoon application bi wala dara bu suy compte bi ñëwaatee rek ak application bi rek automatiquement da ngay mën a amaat say photo ak yi ngi si sauvegarde woon léegi yëpp da nga koy mën a am. léegi nag boo ñëwee ba application ba def yi yëpp ñu la wax ba nga ñëw fi bëgg a sauvegarde dina la indi fii mooy fii nga xamante ne si ne mooy sa document yi fi mu nekk sa fichier yi fi mu nekk yëpp daf la koy indil. yaa ngi xool fii yëpp daf lay indil sa document yi fi mu nekk yëpp document yi xamante ne si ne moo nekk si téléphone bi daf lay indil soit léegi wala nga ñëw fi album partie mu kenn mu xool nga ñëw la wax album duggee album ñu bàyyi mu charge mu ñëw mooy bàyyee mu charge ñëw automatiquement daf lay yóbbul sa galerie la lay yóbbu sa album sa galerie bu la neexee ngay xool ban sauvegarder automatiquement rek nga xool ba gis photo bi nga bëgg a sauvegarder ba kaa yóbbu si application bi xamante ne mi ngi toll si 1024 giga nga ajouté fa photo bi automatiquement da ngay gis sa espace téléphone mën nga fay jënd ay photo yu bëree bëri si application bi toll si 1024 giga boo ko installé si application bi. waaw moo nekk noonu bu la neexee tamit nga ñëw fii sa vidéo yi nga def nii nga cliqué fii nga bàyyi mu charge mu ñëw dañ la indi sa vidéo yi fi mu nekk yëpp nga xool ban nga si bëgg a sauvegarder nga ko nii nga def automatiquement da koy sauvegarder ci biir application bi di nekk 1024 giga xoolee moo nekk nii day télécharge mais boo si sauvegarder nag par connexion lay demee connexion lay sauvegarder photo yi si application bi soit nga yor connexion mobile wala wifi nga mën see dugg fii nga sauvegarder gi si tolloog 1024 giga yaakaar naa am na solo lool pour ñi xamante ne si ne seen espace téléphone yaatuwul wala seen téléphone gaaw a saturé yaakaar naa application bi def na leen arrangé quoi pour nga mën fee transférer say vidéo say document say photo lépp tout ça daal loo si bëgg a sauvegarder rek mën nga see sauvegarder si même compte bi ngay connecté si compte email bi boo supprimer woon application bi tamit boo ko installé waatee te nga defaat si compte boobu rek automatiquement photo yi si sauvegarder woon yëpp da nga koy amaat comme ça photo Google rek moo application bi nooyam te lim lay may si giga tamit yaakaar naa bari lu tolloog 1024 giga moom yaakaar naa boo ko sauvegarder nii di nga oyofal sa fichier téléphone
yaa ngi gis ni bu la neexee tamit nga dugg fii si fichier yi yëpp say yi nekk si téléphone bi fichier yi wala nga dugg album rek yaa xool li nga bëgg a sauvegarder rek nga sauvegarder ko wala nga ñëwaat fii si vidéo yi rek comme que ñun bii leen si sauvegarder woon sànq instant bi mi ngi suñu application bi. voilà j'espère que astuce bi leer na daal te loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne bi dee gën nga si seen bi nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo à la prochaine vidéo incha allah.